doyuma bëgg ndek ndek lu neex ma dem séti bin faar yeewu naa suba café nga doyuma ma bëgg ndek ndek lu neex ma dem séti bin faar jaral na ma xeex jaral na ma fii xiixu suba tel bin faar jaral na ma jaral na ma xeex jaral na ma fii xiixu suba tel bin faar amul ma xoom yeewu naa suba café nga doyuma ma bëgg ndek ndek lu neex ma dem séti bin faar yeewu naa suba café nga doyuma ma bëgg ndek ndek lu neex ma dem séti bin faar jaral na ma xeex jaral na ma fii xiixu suba tel bin faar ñamal ba xam jaral na ma xeex jaral na ma fii xiixu suba tel bin faar man ma waa midina fa la ñuy daje fan nga tape fa la ñuy daje fas kolo baan fa la ñuy daje bil sombe jo foofu noonu lay xewe yeewu naa suba dem séti bin faar bëgg ndek ndek lu neex ñu dem séti bin faar yeewu naa suba dem séti bin faar bëgg ndek ndek lu neex ñu dem séti bin faar jaral na ma xeex jaral na ma fii xiixu suba tel bin faar jaral na ma xeex jaral na ma fii xiixu suba tel bin faar jaral na ma neex Bon appétit, venu nous dire qui venu nous rire avec une falle, tout est possible. Du virer.